ñu wax yonent bi sax nga ne sallallahu alayhi wa sallam texe la ma jaaral fa dara am na benn jëmm joo xam ne nee na musul def lu baax lu bon rek la doon liggéey dundam yépp loolu la woon mu faatu ñu gis ko ci aljana muy doxantu mu jaaxal ñëpp mu jaaxal ñoom ñu dem ci benn borom xam-xam ne ko diw dey bi mu faatoo dañoo gis ci kiraam muy doxantu ci jardin aljana yi borom xam-xam boobu def ay pexe ba dajeek moom ci kiraama mu ne ko diw dégg nañ ne musoo jëf lu baax mu ne axankay dégg nañ ne musoo wax lu baax ñu ne axankay dégg nañ ne musoo ji lu baax mu ne axankay mu ne ko kon lan moo la may aljana bi nga am mu ne leen benn jëf rek laa jëfandikoo woon mooy fu ma mus si dégg ñu naan Muhammad dama naan sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam boobu moo dem ba jaxasoo ci deretam moo dem ba jaxasoo ci moom ba mu doon li mu doon moo tax nitu yàlla yëpp foofu la ñu rawantee mbokk yi boo xoolee ku mel ni Cheikhul Xadim buy tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko sallawlu bu ne Muhammad déedéet dafay indi ay mbir di ko melokaan loo jëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day naan yonente bi di ko melokaanoo ak ay fleur di ko melokaanoo ay jur di ko melokaanoo ay gaynde di ko melokaanoo ay nangam di ko melokaanoo ay nangam mbokk yi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax